def nag di ko defaat ci bërëb boo xam ne mën nañ ma faa jàpp loolu xel mën na koo nangu. xanaa su ma demoon bay siif sax du ma dem seet lu niroog dàngin gu AVC ma naan moom laay siif. wax dëgg yàlla ñàkkuma choix. man yàlla xam na ni su doon loolu rek laa soxla jigéen rek laa soxla bëri na foo xam ne bu ma fa xoolee tàllal loxo ne soxna laa bëgg ñu may ma tout de suite. kon ban rafle laa war a am ba di lambari naan maa ngi siif ay xale yu jigéen. amul benn jote boo xam ne am na sama diggante ak xale bi, waaye ay nit jël nañ ko ñépp xam ko, xam ni Mamour Diallo moo sumboon mbir mi ànd ceeg maître Gabisso, loolu ñépp xam nañ ko. moom ci boppam wax na ko ci ay audio. fan la juge bi teg audio yooyu démb? li tax tegu ko ñépp dégluwaat ko, lu dul laaj ne ko ndax audio yi nangu nga ko, mu ne ko waaw nangu naa ko, maa ko wax, waaye dama doon kaf. koo xam ne nee nga dangaa ëmb depuis ñetti at wala ñaari at ak genn wàll wasinoo ñu ne li tax nga wax ko dama doon kaf, dama doon naxeete. nga dellu si ni yor naa ay preuve yu dul jeex mi ngi fii sama téléphone, mosoo génne ay preuve. nga dellu si def say audio wax lu doy waar loo xam ne ku ne tudd nga ko ci ñi nga wër ne def na ma lii def na ma lële. ne Mamour Diallo moo ma sant lii, ma dem ba xam ne aw ma pexe ma ne naa ko nax, moo tax ma woote ne ñëw leen am naa li ngeen bëggoon. loolu suñ ko tegoon ci tribunal ab juge warul sax naan damay toogaat di déglu 30 secondes. waaye li gën a yéeme mooy ñii nga xam ne ñooy comploteurs yi ñoom la yoon waroon topp tey, ñu daan leen daan yu méttee métti, ndax seen caaxaan bi lor na doomu aadama yu bari. du bakkani ci rot rek, waaye ñaata ay alalu jàmbur yàqu na ci, ñaata yoon la ñu jël réew mi naj ko ba kenn noo yeetul, ak image bi ñu yóbbu ci Sénégal ci international. man mii nga xam ne maay principal victime bi, bu ma amuloon sama fulla ak ndëgër laay te yow askan wi nga jàppale ma ci, te yàgg naa la wax ni du ma la mus a rusloo, ndax wallaahi liñ ma jiñ defuma ko, du ma la mus a rusloo. su du woon loolu tey maa ngi woon rëbës bu yàgg. foog ngeen nag dinañ jaar foofu yépp ba egsi fii Macky Sall toog ne fa ma bàyyi woon liggéey bi fa laa koy jëlewaat, dinaa ko yeggali. déedéet, loolu mënul ne, ndax bakkan yi ci rot waruñu ñëw gën a gore ñun. ñoom la wax ñu ne force restera à la loi, mooy ñoom li ñu bëgg a def loo justice dañ koy def ba mu mat sëkk. faalewuñ ci Masamba, faalewuñ ci Mademba, faalewuñ ci preuve, faalewuñ ci ku am dëgg. ñun nag ñoo war a am suñu fulla ba nit wan leen ni force restera au peuple, mooy askan wi kenn du ko noot ci lu dul dëgg. li xew démb gàcce la ci Sénégal, rus naa ci, am naa ci lu ma naqari. li tax nag suñu xel warul dal ci justice ni muy doxee ba tey, xam ngeen ni li xew démb yoon dafa ne mënoo àtte nit en matière criminelle lu dul am na ku koy layal, avocat. kenn mënul def procès te avocat amul. démb ndey soxna su dul ndey Xadi Njaay su dul dara sax di jigéen goo xam ne mu ngi toll diggante, ñu naan juróom-ñaari weer wala juróom-ñetti weer, nga téye ko ci suba ba xaaju guddi, nanguloo ko sax mu am avocat